belle esta. War ci am immeuble yi sunu morom di am di tukke ke ñew di dem Dubai ka dem France ak Europe am ci visa yi nga bu ko tej ndax la ah buma yëngal nak sama xarit bu ma yëngal yow ko sé ba ma do dé do né appartement bi ci momam nak lañ tejul wax ñu tej ko tej ci ñu fi du tej ko wala ki di mom ko li melni loy bi jël premier ci nga xamné nak cioli cioli yow yo keurok dama ñew fekk la nga dem waaw ñu yakam to dama la doon jaawale nak de yow yaay fo de sar yaay bëgg sama doom ja yow kay xamna la la nga def rank rank am rek yow de yalla la indi dama wajilu ni bay dem jaare ba jam jam la rek sama benn bajjen mo fa am xew ma doon fa dem ma dem war ja dem ma fatou li ñu xanté won dëd faté wu mako lool kay so paré rek dess na ci yow pass ñaaram ñaat la sa man kay looma jox rek baax na ñu réew mi la xëb na ak nañu li kay man na ci pass yu ak juroom ba
Maangi def. May? Maangi def. May? Maangi def. Waa kay mama Aïcha, yal na la yàlla teg ci yoonu jàmm. Soo yeggee nga woo ma. Waaw. Ma naa def. Naka waa magasin. Ñoo nga fa. Ñu bëgg si yàlla. Mbaaru dara. Nee nee. Dama ñëwoon pour changer chambre à coucher. Sama chambre à coucher ma. Changer chambre à coucher bu daara ba pare foo de. Ay. Man mu naan man bëgguma dara yow laa bëgg. Kan sumay sa chambre à coucher kan yow laa koy changer. Foo de. Tey ngaa xoolaat sa bopp. Au lieu foo dangaa bëgg àdduna nga bële nii. May gis loolu sama yoon newu ci man nañ ma mam ba. Dama laa bëgg. Ñu bi sax affaire bi xamal na léppay jeex appartement bi la naan rapp tëj dem toog sama kër baa jël mu jeex tàkk coow la doon benn. Ban appartement? Bii tëj ko. Mais boo tëj appartement bi doo ma ko wax. Waxuñ ko. La beneen mbaa nga ñëw dëkk ak man. Ci lan? Xamoo ci lan ah ku jekku da ngay baale aduna amul solo ah allah ci rafet waxtaan nan man ak moom léegi lan doon wax téléphone. Wax yaakaar na wax téléphone. Allah ci rafet. Ah wax. Allah ci rafet naka tegee aduna. Mère bi meroon nag ba dem. Nee na fiire angi la xam nga ne ku bëgg fiir olof Ndiaye ko wax. Allah ci rafet bëgg na la de damaa obligé sax pour mu ñëw fi léegi ci laa ko ne da ngaa feebar. Feebar kan moo feebar. Yow laa ko ne feebar bu métti bay waaj a dee ma ne ko soo ñëw moom loolu laa ko wax ma ne ko da ngay waaj a dee mais mu ne ma ndax yóbbu woo ko hôpital. Léegi suñu yóbbu hôpital nag yow tamit loolu la nga wax. Mais nag entrée naa la nan laa évacuer ma ne ko hôpital yi ñoo la bugg tëjël ndax feebar feebar d' amour la ordonnance bu ñu bind ñu def ci allah ji rafet mbëggeel médicament ma ne ko kaa jox ko garabam yaa koy faj. Léegi nag. Mu ngi ñëw. Fii ci kër gi. Léegi léegi. Mu ngi ñëw de. Leer laa la wax mu ngi ñëw de. Loolu la ciy pexe nag. Xam nga lu ma xalaat. Nga feebar feebar man nii. Waaw paquetu feebar boo amoon ci armoire bi daal di ko ñu tas ko ci gën gi defal fii ma def Madja des rek. Madja daal. Feebar ànd ak wax ci bëri waay. Wa. Rëy na du. Doxo. Masa. Rëy na du. Gis na yaram bi ni mu tàng. Waaw sàggal na. Lii dana def. Soo bi bay bëgg a di alal. Ba nga fi jugee ci kër gi ba léegi lekkul naan dugub dugul ci gémmañam gi bi nga fi jugee ba léegi. Daal sàggal nga loolu waay. Sàggal. Sàggal nga loolu waay. Ah. Yéen du wax loolu. Da ngaa xër rek da ngaa xër doom ne doom ne. Sage Diou. Sage Diou na xew waay. Waa sa rafet ñëw na. Ci ci. Da ngay jóg. Alhamdulilah nee na day jóg. Jógal jógal jéem dafa faiblesse dafa amul doole daa faiblesse. Daa mel ni comme xaw naa garaaw. Ah dafa sérieux di. Mais
jéggi na day ñu ñu mënon def nan ko yow kay ya ci dess nañ wax inshallah la dame du docteur du yone ma amina amina si la waaw kon ma nga lay wax legi ni na la fa ñaan ko yobuna ko bi ba kay non la yobuna ko bi ta ko la gëj dama meron rek way meratuma way meratuma bang nga meron rek bang la la djugal ala jël fa yow bo bëgge dégg dëgg ciolu ciolu li moko wax daam deglu nak deglu ma rek digé bor la wax taxul bir fess ya tok fi ni dang koy tak mu yaakar ko wax ko ay mbokam wax ko ay xaritam dekk bi yepp ñu yeglé ko fa commencé ni dañuy xew dañuy xew bajina ma nga lay tok di deglu chaque jour mu ne ni ñangi ñew gisuñu kenn deggalal sa bok boy yonne diko tak muy wër boko takki am jabar de bëgg na la di non kay jël dama dem ngon tukki dama tukki bu ma ñëw rek ay massa neena bo tukke mu xaru jarna def ala jarna ki nga gej fi mu febar bo tukke day det accélérer takki ki boy def lu bax dang ciy gam wa baxna bajanam fa la rek fi sa bajé fu mu dekkati derkalé bu suba yobuma fa rek suba nga dem alhamdulillah mo ne ndax woor na di nga dem ah ki kilifa la waxantu dugal lek na bu dem fenn kër gi sa inshallah bay doy degeul na ñoy ñaram daan sedd sa sa xewé bam lek lo ñu Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Dafa am sane bu nu lek jeun la dum bu ndaw la ko bëgg jeund wax na ci wa bu noy wana ko togg bam ñor non la ak tade lima neex ci yow da nga loxo ci poste ngay def gaaw nga ci joxe ba pare menace ci ala ji yow seetlu nga li ngay sañ dina lek mom dina wër li kay sagam dugg na dina wër néna da la nop ay nabanté la ay nabanté kon ay rétane dé nan lay way Alhamdulillah. Alhamdulillah.